Bismillahirrahmanirrahim. Sëriñ Tuubaa xaadallahu Allah maxtaarallahu mas na wax soxna Ummi Mbàkke doomam ni ko malaaka mi jël si sa groupe mi ngi ñëw, ni ko foofa nag boo fa demee par sàq la koy wax, mooy sama baay moom Sëriñ Tuubaa xaadallahu Allah maxtaarallahu xamuñu ko, mooy sama sëriñ ak ab taalibeem rek lañ xam. ba tey Sëriñ Tuubaa xaadallahu Allah maxtaarallahu nee na xaqi ñaari waajur lu yeex a wàcc doomu aadama la. ku ci bëgg sa xaqi ñaari waajur nag wàcc la, del def foo sëlmalee ab salawaatul xams nga jàng faatiha ak benn yoon, lixlaas ñetti yoon, falaxi ak naasi ku ci ne benn yoon, jàng ayatul kursi yu, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, daal di wax ni jàngal naa ko sama ndey, ndax kuy ñaanal ñaari waajur ndey ngay jiital, ndax moo ëpp xaq ci doom. boo jàngalee sa ndey ba noppi nga jàngaat ko te jàngal naa ko sama baay, lii ku koy def ba dem barzaq doo am xaqi ñaari waajur, ndax dana mel ni yaa ngi doon dund ak ñoom di leen liggéey ba gën a rafet. kon ñu tëje ko lenn ci melo yi sëriñ bi daldi karbat la daa sol nawet, di sol daldi neppe noor, daana sol xaftaan yu weex, am na ñu ni daana sol dara, am na ñu ni daana sol lu weex, daawul gestu di dox di gestu, daawu ko def, daawul toog jublu fudul xibla maanaam penku, daawul wax tubaab ci dara, daawul laal dara te waxul bismillah, daana toog toogeenu càpp bu dee bind ak budul bind. nee nañu itam guddi la ëppoon lu muy bind, daana wax hakaza lu bari bu gisee lu ko neex wala mu dégg ko, daana jëfandikoo xaal ak kafe ak ataaya ak laax ak baraay, bu daaree itam day muuñ, daana wax ndaxam lu bari itam. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.